asalaamaaleykum waaw tey dama leen bëggoon wan nii comme ni ma ko bindee en français comment utiliser Google Chrome pour jouer un son ou une vidéo maanaam nan ngay utiliser Google Chrome pour jouer benn son wala benn vidéo par exemple sa application xam nga ordinateur bi du ci ëpp dana indaale benn application bu mel ne Windows Media wala Media Player mais bu la neexee boo taayalee utiliser application yi mën nga utiliser sa navigateur Chrome comme application boo xam ne nii dana mën a boo amee benn son bu bëgg a jouer wala benn vidéo da nga ko mën a jouer loolu nag moo pour ma wan leen ko dañuy dem ci Google Chrome en premier lieu bu ngeen ko bëggee def da ngeen ubbi benn fenêtre boo xam ne fenêtre bu vide la daal bu vierge boo xam ne deful dara léegi après nga dem ci son bi nga xam ne moom nga bëgg a déglu par exemple nañ dem fii ci musique am naa fi benn son par exemple benn son bu bëgg a déglu par exemple menace et attaque léegi da ngay jël kii bi rek da ngay jël fichier bi nga xëcc ko ba mu ñëw ci navigateur bi voilà gis nga nii boo defee nii gis nga affaire bi mi ngi voilà mi ngi gis nga mi ngi joué quoi voilà léegi bu dee vidéo bi même chose da ngay ñëw fii ci par exemple am naa fi benn vidéo da ngay jël vidéo bi sélectionné vidéo par exemple vidéo bi lan mooy internet da nga xëcc ko fii ñëw ci navigateur bi voilà voilà effectivement comme neen gisee nii léegi loolu astuce la boo xam ne bu ndaw la boo xam ne ñu bari xamuñu ko mais quelquefois bu nekkee na nga tayal ubbi sa application bi jouer vidéo wala son waaw da nga ko mën a utiliser comme ni ma leen ko wane nii quoi boo ñëwee ci navigateur bi toujours da ngay ubbi benn fenêtre bu vierge après sélectionner fichier bi xëcc fichier ba mu ñëw ci navigateur bi ci fenêtre bu vierge bi après nga déposer ba fichier bi comme ça bu ko defee bu dee son day commencer jouer bu dee vidéo tamit day commencer jouer daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal yéen ñëpp baax na.